li nga xam ni moo am ci transport bi nga xam ni coow li bëri na bëri boo xam ni ñaxtu nañ ko ci côté bu ne grève nañ fi grève bu nekk waaye dañ doon tasaaroo ma rafetlu nag bii yoon fukki syndicat ak ñeent yi nekk ci biir transport bi yëpp waxtaan seen biir bi ñu waxtaanee ñu déggoo ci benn plan d'action te man xam naa ci ñu bëri ci ñoom ne dañoo bëri lu leen wuutale déggoo amul ci ñoom ci yenn doxalin yi mais teewul loolu lépp dañ ko teg ci suuf àndandoo yëkkateendoo nar a tegandoo incha allah ci ndam parce que benn nguur mënta xeex ak transport réewam bi ma xëyee gis ni taxi yi grève nañ car rapide yi grève nañ njaganjaay yi grève nañ wax dëgg yàlla tata yi jeex nañ ñiy transporter bagage kii nañ camion yi grève nañ ñoom ñoo ci gën a metti la sax ci li ñuy ñaxtu ba noppi ma gis ni sax am nay charrette yoo xam ne sax bokk nañ ci grève bi parce que xam nañ ni ñoom it ñu ngi leen di teg ay jafe-jafe kon man loolu laay rafetlu le fait que ñoom ñu gis ni bu ñu boolee seen doole dara tëwu leen kon transporteurs yi maa ngi leen di féliciter ci courage boobu ñu am parce que dajale doole ci ñoo xam ne am na ay wuute yu am seen biir kooku acte de courage la donc loolu maa ngi leen ciy féliciter di ñaaxaat yeneen secteurs yi nga xam ne nekkuñu transport won leen ni lii won na leen won ni mbooloo mooy doole kon nag man dama gis ne transporteurs yi li ñuy wax dëgg la parce que réew yu bëri ci sous-région bi dem naa fa réew yu bëri soo fa demee dañoo am ay postes de contrôle de police ou de gendarmerie ak même douane yoo xam ne ku ci nekk xam nga booy départ jëm par exemple Niger nga yore sa camion jóge Dakar jëm Niger wala nga jógee Dakar jëm Mali wala nga jógee Dakar jëm Burkina ñi may dégg xam nañ ñoom camions yi les camionneurs que fu ci nekk xam nañ ñaata poste moo am poste bu ci ne aussi dafa am nuñ ko normé état bi xam ñaata la cay am maanaam du loo xam ne da ngay dem di ko fay muy dem ci poosu benn agent lu ñu normé la même bu fekkente ne dans le cadre de des accords au niveau de la sous-région ñoom gis nañ ni war nañ ko xoolaat au niveau de la CEDEAO pour que ñu gën ko xoolaat parce que xaalis bi ñuy fay ëpp na fa mais au moins foofu la fa am solo mooy foo romb li ngay fay xam nga ko mais Sénégal rek ci réew yi nekk ci sous-région bi mooy réew moo xam ni tappale bi dafa yegg foo xam dafa jéggi dayoo maanaam boo déparé Dakar jëm Mali poste boo romb des fois nga dugg ci dëkk boo xam ñetti montage lay am te foo romb da ngay joxe te la ngay joxe amul wenn këyit wuñ koy bind kooku mënta continuer kooku dafa war a jeex bërki dee mën a gis nañ fi sax benn épiphénomène bi fi am mooy Mansour Faye dem à Kébémer xëy na départ ba ñoom xàmmee wuñ ko woon ba mu dem ba ca poste police ba di kaas ba aujourd'hui bu ma rombee Kébémer nga xam ñoo dàq def montage ndaxte man fa laa jàngee xam naa dëkk bu baax ci ku dëkk ngumba ngeewul léegi presque montage amatu fa ndax dañoo tiit dañ fa jëlee nañ fa ñëpp parce que dañoo jàpp goro président de la république muy loo xam ne mel ni sénégalais yi dañoo yemul te bés bu nekk ñoo fa daan jàpp ay sénégalais te amul benn coow ñoom nag tontu nañ ni Mansour Faye li mu wax du dëgg parce que dafa bëgg a yàq deru police bi et cetera loolu la yenn policiers tontu mais ñi ko tontu tamit ñi ngi à la retraite j'aurais bien aimé que ay commissaires yu nekk en activité tontu ko jël seen responsabilité mais li am solo daal mooy montage yi dafa bari Sénégal te montage yi jaarul yoon bu doon dañoo def ay postes de contrôle yu leer dans chaque axe ci RN1 bi ba ci RN4 bi yëpp bu ci nekk ñu teg fa ay axes yu leer yoo xam ne dañ naan ku yegg si ci tel poste temps nga war a fay ñëpp xam ko borom oto bi xam ko chauffeur bi xam ko état bi xam ko ku ci nekk xam lañ ciy def tem jaar dëppoo ak yoon bu boobaa du am benn problème waaye di dajeeg ay poste de ay montage yoo xam si teguwul fenn ba ñoom seen biir sax police ak gendarmerie des fois dañuy xëccoo montage kooku mënta continuer man ànd naa ak transporteurs yi na grève bi gën a tar na gën a daam bul wax loolu nit ñi fi ñu toll nii ñu ngi am jafe-jafe génn dama ni sénégalais yi ñu bëri ñu ngi bëgg dox seen soxla mënuñu ko def boo nee na grève bi gën a tar tamit na grève bi gën a tar sénégalais bi toog bëgg dem na grève bi gën a tar gis nga sénégalais yi il faut ñu xam ni transporteur dañoo bokk ci dëkk bi am seen i njaboot ci dëkk bi mënuñoo jël seen alal ñu koy foqarti chaque jour ñuy toog di seetaan te ñooñu naan leen ñun dañoo bëgg a liggéeyi bu leen dem grève ñoom bu ñu amee seen i jafe-jafe duñu leen ci dimbali kon nag nit booy wax da ngay àtte ci dëgg li ma gëm mooy nguurug Sénégal gi nga xam moo yore police ak gendarmerie yore réew mi moo ko war a teg ci yoon ku ci nekk li nga war a fay nga fay ko mais boo ko fayee ba pare ñu bàyyi la nga liggéey waaye loo liggéey def ko ci ay ger kooku kenn mënatu koo nangu